أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñuy dëgmal muy weeru koor ñaan sunu boroom ñu àgg ci ak jàmm te dund ko ak jàmm te yàlla nangul ñu jàmm yàlla yépp mu bokk ci li war ab julli nag mooy waajal ko moom Ramadan waajal ko nag ci ay am bari lay amee waajal sa bopp ci ne Ramadan a ngi ñëw nga fas am yéene dundal weer wi jaamu ci yàlla loo doon def ci lu baax nga yokk ko loo doon moytu ci safaan nit nga gën koo moytu xam ne weer wu rëy la yàlla moo santaane ñu woor ko wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ne farataal nañu ci yéen koor niñ ko farataale ci xëyde jiitu woon ngir ndax ngeen am taqwa nit ki kon day mel ni meññetum koor mooy nit ki am taqwa koor nag ngir waajal ko jar nañu bàyyi xel ne ak jaamu yàlla la jullit bu ne na xam ne koor jaamu yàlla la du rek ab régime bu nit di def waaye day jaamu yàlla di ci sàkku ngërëmul yàlla sunu borom moo ko santaane mu di ko def kon loolu laaj na it boo koy def nga gëstu ba xam lim laaj lépp nga mën ko bàyyi xel loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu leeral na ko jàngale ko waaye daan ko dund ak nit ñi ku gëstu fi mu jaar ak Ramadan da nga yëg ne ku bàyyi woon xel Ramadan la daan ko waajal lool waaye di ci bëgg lool it wuuteeg ñu bari ñi nga xam ne seeni waxtaan bu Ramadan jubee mooy jàmbat koor gi leen agsi moom de sëriñ bi daf daan yàkkamti koor agsi bu jegee looy wax mun la tëluma dara ndax ak gan gi may séenu bu agsee mu koy tatagal di ko màggal yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi xasidaam yu am solo yooyu ak bayit yooyu mu ci def di wane ne gan gu tedd gan gu màgg goo xam ne saa buy ñëw dama yàkkamti mu agsi waaye nag du ma bëgg mu dem mukk ndax daa xam li ci nekk ci aw yiw di passé boo xam ne jullit mën na cee màng lu ne loolu bokk na ci li jullit di war a bàyyi xel bu Ramadan di jub waaye ñu xam ne ginnaaw jaamu yàlla na dañ ko war a tënk ci lim doon koor mooy téye sa bopp ci lekk ak naan diiru bëccëg bi li tàmbalee fajar ba jant bi so xëy na nag foofu liñ bëgg a bàyyiloo xel mbokk yi nañ bàyyi xel ne koor lañ wax woor nag du soppi programme lekk bari na ñoo xam ne daanaka seen koor soppi programme lekk la waaye du wàññi lekk te koor nag dëgg-dëgg daa war a wàññi lekk buñ la nee 24 heures sa yoon nga waxtu wane ngay lekk ñu xaaj ko ne la benn xaaj bi léegi bu ci lekk bu ci naan loolu tekkiwut ne bu jant bi sooyee kon li nga waroon def ci bëccëg bi ak guddi gi lépp da nga koy boole nga def ko ci guddi gi déedéet koor fekkiwut loolu ab jullit bu wooree li jaadu woon tey mooy ay dépenses am daa waroon wàññi ko waaye bokk na ci ay aada yuñ topp ba tax suñu wooree ñaare ci weeru koor ci la dépense yi di gën di yokku nit ñi dajale ay ñam yoo xam ne diggante bi jant bi sooy ak bi jàpp du jot mëni su ko faa jariñoo mbaa boog boo ko defee baaxut ci wér-gu-yaram baaxut ci pas-pas baaxut ci diine sëriñ bi daan na tere lool woor ba ngoon nga dog waaye jëfandiku ba mel ne da nga doon fay bëgg a fay añ bi ak ndekki la lépp bëgg caa boole reer neen am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy def ba boo leen tiimee ñuy jëfandiku da ngay defee ne aw nag wuy jëfandiku lañ wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari loolu sëriñ bi ko wax loolu it ñu bàyyi ko xel xam ne koor du soppi programme mu lekk waaye wàññi ko la loolu moo tax xam la jaadu na bu Ramadan jeexee nit ñi di wàññiku boo amee espoir mu wàññiku ba ku la gis xam ne yaa ngi doon woor rawatina ñam yi nga xam ne day ànd ak suukara yu kenn xamut te baaxul ci wér-gu-yaram docteur yi leeral nañ nit ñi lor ji ci nekk yooyu yëpp nag jar na bu ñuy waajal koor ñu bàyyi war ko xel xam ne it ak jaamu yàlla la koor it du biir rek moo koy def waaye koor dëgg-dëgg gi tax ñuy wax sëriñ bi wax na ko fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi nee na koor dëgg-dëgg
gi tax gi yàlla bëgg ci jaam ñi mooy cër yëpp koy def ni sa biir woore ba lekkoo naanoo saw làmmiñ noonu la war a woore say nopp sa bët say loxo say tànk kon Ramadan mbokk yi lu ñu war a waajal la ñu bari nag ci noonu ñi ngi yam rek ci duñ lekk duñ naan waaye koor loolu dong sa bët daa war a woor du ma wax na woor ci lu xaraam ndax lu xaraam moom dañ waru si ko xool ci benn jamono waaye lu amul njariñ lu ne bu ko xool yi daga noonu xool sax waaye bu Ramadan dikkee te amul njariñ bàyyi ko tam xool lu am njariñ demal jàngi alxuraan demal di xool lu lay jariñ déglu it noonu foofu kon danañ ci profité it bàyyi loo xel mbokki jullit yi bu Ramadan dikkee xeeti théâtre ak sketch yi nga xam ne day mel ne dañ koy feesal dell jab yi waxtu wu ne ñuy jàllale yenn yoo xam ne dara mu ci njariñ yenn yi sax dañ cee saboote diine loolu ab jullit wërta woor ba ngoon du yàq kooram ci yu mel noonu ndax sa bët daa war a woor say nopp woor kon del déglu di xool lu la amal njariñ lu xaraam moom jëlal nañ ko waaye lu la amal njariñ bul xool wala ngay dégg lu la amul njariñ sab tànk it bu ko jéggi jëm ci loo xam ne njariñ newu ci say loxo it noonu koor googu la sëriñ bi wax ne mooy koor gi yàlla soxla yonent bi islaam nee na nit dana woor am na xadis boo xam ne dafa wax sax ne koo xam ne bàyyiwul wax lu dul noonu ak def ko yàlla amut soxla ci bàyyi gum bàyyi lekk ak naan nga xam ne kon ndekete nit ki mën naa woor ba ngoon lekkut naanul waaye amul tuyaabay koor wax na ko moom sëriñ bi ne am na ku ànd ak mbooloo mi di woor waaye ab xiif dong la ciy jële dara rey tuyaaba du ko ci toppe ndax biiram dong la wooral waaye ma ngay wax lu waxuwut ma ngi koy def ma ngi ci grand place ya ma ngi koy caaxaan ya ma ngi ci seetaan film ya yu amul njariñ ya ma ngay jëw yooyu amul njariñ bokk yi koor balaa amal njariñ jullit bi cëram yépp maase woor kon noppi ci lu amul njariñ loolu maa ngi koy bàyyi loo xel mbokk yi ne Ramadan loolu lañ ci soxla waaye bu fekkee nag lekk ak ñàkk lekk ñàkk naan képp nga def waaye ca des yépp moom bay woo dara na nga xam ne da ngay xiifal waaye wóorutoo bi ci des it nag ñu bàyyi xel sunna si Yonent bi islaam ci koor fonk na ko lool lim daan def mooy bokk na ci sunna yi ñu fonk lool nit ki woor waaye bu dog jotee mu dog teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee loolu it nag naa bàyyiloo xel mbokk yi dañuy bëgg nga dog bala ngaa julli timis waaye nag waxuñ ni ndaw ko ndaay ak yenn kilifa yi def nga xam ne dañuy ndogu ñoom dooru julli timis loolu lislaam santaane dog julli timis la santaane ndax waxtu timis dafa gàtt kon dog tàndarma bu amee moo gën boo ko mun nga naan ndox dem julli ji boo ñëwee nag dooru ndogu waaye léeg-léeg it nag waxtu dog jot ñu dajale yu baree bari bëgg caa jëfandiku door dem di julli ji ña ngay xañ seen bopp nag julli ci bopp waxtu ndax su waxtu jotee bañ nodd rek waxtu woowu mooy waxtu dog kon nañu dog dundal sunna waaye dem julli ji buñ ñëwee ndogu waaye xëcc julli gi wala xëcc nodd gi moom ay aada la waaye nag du sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa daan dog ci tàndarma ak ndox bu amul tànn mun naa góox ay ñetti góoxi ndox dem jàkka ji julli ji bu dikkee door ndogu loolu it ñu bàyyi ko xel xëdd it nañ xam ne sunna la ñu bari ci nit ñi jàpp nañ ne buñ xasee tëdd duñ yeewu nañ xam ne sunna si Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci xëdd nag mi ngi tàmbali bu guddi gi xaajee saa bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd tàmbali na wañ gën a taamu nag mooy njël bu ñu demee ba nga xam ne boo noppee ci xëdd bi boo toogee lu tolloo fukki minute wala fukki minute ak juróom wala ñaar fukk jàpp jot loolu mooy fi ñu gën a taamu kon koo xam ne day guddee reer it bu weesoo min wi bu ko ci yéene waalee yàlla mën na caa def mu am yoolub xëdd waaye nag fekk mu yéene ko donte nag yeexe ko ba ci fajar moo gën loolu yi mata war a bàyyi xel ci koor ak yi demee noonu la xam ne it weeru alquran la Seydina Jibril alayhi salaam bu musaan dikk day ñëw ànd ak Yonent bi alayhi salaam di nafar alquran ba ci koor ngu mujj wax nañ ne ñaari yoon mu raajaana ko alquran jëpp ñaari yoon moo waral ñuy dem ci jàkka yi def ay tarawih tànn ay ñu mën wattu alquran ñuy jàng alquran ju neex ñu di ko déglu dañoo soxla déglu alquran ji ku ko man di ko def baax na boo ko mënut dem ci jàkka yi di ko fa déglu ak kaamil bépp ñu déglu ko war a pay ñaan yàlla loolu ñu soxla la kon tarawih yooyu ak nag xiyaamu layli dañuy tudde tahajjud boo tëddee bu guddi nga yeewu jóg jàpp nag jàkkaarloog sa borom loolu it lu ñu soxla ci Ramadan la kon weeru yiw la weeru ngëneel la guddi gu tedd nga ci biir muy Laylatul Qadr goo xam ne su borom moo ko ci lëm genn guddi gu wecci
juróom-ñett fukki at ak nangam la ndax mu gën junniy guddi te junniy guddi juróom-ñett fukki at ak nangam la loolu lu am solo kon bi ci des it fukki fanam yu mujj yi lépp yiw la looy def ci lu baax boo nee ba ci fukki fan yu mujjee na nga ko yokk ci bëccëg ak guddi yi bi ci des it weeru joxe la islam nee na ku ci dogloo aji woor lu mu am ci tuyaaba ca kooram da nga am lu ñu toll noonu yow kon di def baax ci biir koor gi baax na loolu loo am nga di ci jàppale ñeneen bu ko defee tuyaaba ja am ca koor ga yow da nga am junni toll noonu te du wàññi ci tuyaabam dara kon weeru mbaax la woon yëpp islam dafa tabe woon bañ di ko soow waaye wax nañ ne bu ramadan masaana dikk la tab gi yokku Sëriñ Tuubaa it radiyallahu anhu noonu la meloon bu ramadan masaana dikk lépp mbégte la koy def ba mu jeex lépp mbégte lay doon loolu it ñu ngi koy fàttali mbokk yi xam ne weeru yiw la weeru mbaax la paseb mbaax daal la boo xam ne tey bu ñëwee ba jàll nit ki war naa fexe bañ jégal ko bàkkaaram yëpp ki perte dëgg-dëgg la mooy ku ramadan dugg ramadan jeex te jégaluñ ko bàkkaaram naafila guddi am na solo lool du islaam nee na ku taxaw guddi di naafila ngir yàlla ñu jégal ko bàkkaaram man xaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi kon yu baax yooyu ci nekk nañ ci profité naafila yi ramadan yeeg yi nekk télévision bu yeeg lu baax lu waaye xam lu ne parce que yiw la bu dikkee na nga ko fonk boole ci nag baax ci nit ñi sa alal sa yiw loo mën ci lu baax ci saraxe ci dimbule ci jokk ak mbokk nga di ko dundal ndax occasion yu nit di am la yoo xam ne bu la rawee rek lu war raw la yàlla ci mbaaxam bokk na ci lim baaxee xeetu yu dal Muhammad ay diggante yu gàtt mu may leen ci tuyaaba joo xam nit dana dund ay at du ko am ramadan noonu la diir su gàtt la soo xam liñ ci am ci yiw mënoo ko am ci léeg-léeg ci at genn guddi goo xam ne wecc na juróom-ñett fukki at loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi kon loolu lañ doon tënk di ñaan suñu boobu yàlla nañ ci àgg ak jàmm di ñaanal suñu kilifa yëpp nag yàlla taxawu leen sàmm leen ñaanal xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam di leen ndokkeel ci ramadan mu tedd mii ñuy dëgg man lañ ci àgg ak jàmm weesu ko ak jàmm yu bare bari fekk ñu fi te yàlla defal ñu ci tawféex yi ñu lim ci santaan ñu def ko te mu nongul ñu ko lim ci digg lépp mu defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.